tribune yéene kaay monsieur le maire ñëw ak ñun tey ci coow liy dox diggante Samuel Ahmed Sarr ak Souleymane Ndéné lu mu jote xam nga Souleymane nag def Ndéné kii da koo attaqué woon Samuel wax ne daal maanaam Macky daal ñi gën a yées dese yi bokk ci Ablaye daal libéraux yi la jël kee tam ay ñooñam génn yàq Samuel Sarr lu mel ni xime waaw ñii tamit génnaat tontuwaat Ndéné lu mel ni xime fayoo koy tas ñoom nag li ñu xamle mooy ku waxet yaa xat bu waccu naanaat waccu yooyu yeneen mi ngi dégg lu ne kan Ndéné lu mu dégg jaar ñii dem gii de xaw ma lu ko fi jarati man c'est que bu ma doon Macky man maa leen naan léegi d'accord naa yéen a ngi may jàppale ci suuf mais waxaat leen ne bàyyi ngeen waaw bu ko defee ngeen am jàmm parce que lii moom li mu dégg ci ren gi liñ naan bu déwén na mee neex yàlla na mel ni kii xam nga lan ren moom da sa mukk danaan mukk de moom 2018 bii parce que ñooñu Samuel Sarr yi nee nañ ku nekk waroon a attaqué Abdoulaye Wade ba mu des Souleymane Ndéné moom parce que moo ko defar ci teranga c'est son bienfaiteur moo ko créé waaw ci lu jëm ci wàllum teranga xamuñ beneen côté kon ku nekk war a attaqué Ablaye ba mu des moom waaw laa seeni kaay ñëw ak ñun ci bis bi nga xam ne ne tout ñu rey Karim Wade xanaa Gallo yëgul woon loolu moom ma jaaxal en tout cas day ay ñooñu Samuel Sarr ñoo ko wax fii ci réew mi maa la wax lii Vox Populi nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Samuel Sarr bi attaqué Souleymane Ndéné ci la mbooti yëpp génnee waaw yi ñu nëbboon yëpp waaw parce que nee nañu am na ay libéraux di ay PDS yoo xam ne liñ doon préparé moo ñu dàq Karim Wade ci gouvernement bi pour ñu mën a isoler baay bi neutraliser ko décret bi demoon nañ presque ba defar ko film nga may wax ni bu nekk ka nga bokkal Tëngéej moo waroon remplacer Karim Wade Seydou Diouf actuel président commission loi Seydou Diouf mel ci assemblée nationale bii ànd ak Macky moo waroon remplacer Karim Wade ñoom Samuel Sarr ne loolu yëpp ñu ko doon fexe nit ñi xam nañ leen yemuñ ca de bu doon dañuy wàccee Karim rek mu neex waaye dem nañ ba bëgg a faat Karim Wade jël ba kanam non lii film la film pire film la kenn musu koo gis heureusement kenn réalisé wu ko film bi moom ki amul producteur le 23 juin mooy mbambali 2011 ñeenti fan lañ ci teg le 27 ci lañ naroon a rey Karim dafa rëcc de te opération bi waa këram libéraux yi seen bopp ñoo ko bëggoon a monter def lépp buñ ko faatee ba pare jiin ko opposition bi fi nekkoon waa kër Samuel Sarr ñooy wax de ci tontu Souleymane Ndéné xaw ma ne ku ma wax ci waaw nee nañ guddi ga Karim Wade dafa demoon di visiter centrale Sénélec ànd ak benn équipe RTS bi muy ñibbisi nag lañ doon préparé pour attaquer cortège am foofu lañ toggee woon mbir foofu lañ ko waroon a kay waay foofu lañ ko waroon wàccee waaw moo tax ñoom ñu ne Souleymane nag na noppi balaa en d'Italie noppi rek balaa ñuy wax mënta gañe gi ngi neew bu ñu la waxee ne ci mbalit mi nga bokk nga war a d'accord nga war a nangu waaw kon Macky jàppal ci dara teel a nangu day yombal duma Samuel nag candidat la ci élection présidentielle kon du moroomu Ndéné mi dem di bootu kon leer ñoom ñoo ko wax Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci coowal Lamine Diack bi am na ay officiels brésiliens yi nga xam ne seetal nañ bàyyi ma sata journal bi Les Échos yemu ca parce que Amnesty International yekk nañu lu mel ni xeme Macky Sall ak nguuram Sénégal li mu war a dakkal Les Échos maam Sidi li mu war a dakkal mooy tiitalaate bi intimidation menace harcèlement bi muy def ci kaw opposition bi monsieur le maire teg la fitna te président de la république dafa war a génn moom ministre de la justice ci conseil supérieur de la magistrature waaw mais jëlal ma dossier wu xale bi ne di fàllu seen te ñu faatoon ko barki démb ba léegi ba fii ñuy wax ak yow nii amul benn information bii wane wala di mandargaal ne gars yi def nañu ab jéego ngir teg fixé joxoñ ñi def responsable yi ba léegi zéro ba léegi mu ngay traîner waaw 24 heures ñëw ak ñin ci Amnesty International xaw na ñoo rey Macky dañ koo écrasé de waay maa la wax loolu parce que ñii seen wax yi seen li wax rek mbel wallaay kàddu yee ëpp jëf yi
ci droit de l'homme fii ci réew mi ni ñu koy waxee nii daal ci télé wax rek waaye jëg zéro grenade lacrymogène liif matraque même ñu organiser ay marche pacifique sax dañ leen di dóor ay grenade wax ji bari tuuti jëf pour lan loolu lañ wax réew mi quotidien nañu dossier Karim Wade Khalifa Sall ak Imam Alioune Badara Ndao mais ay procès yoo xam ni mais équitable tëddee nga xanaay amu ca jël ay opposants dugal ci kaso ñi laa lay wàllum terrorisme te ñu am njort gu ñaaw ci ñoom téye leen foofu ba Imam Alioune Badara Ndao ñaataat la def ci kaso yàgg na fa ëpp na ëpp na lii tamit lan yàgg na fa waaye yow Zoom info ñëw ak ñun ci dossier Fallou Sène avocat bii di maître Assane Dioma Ndiaye du dara daraay justice defuñ ci dara nii rien moo tax famille bi njabootam ngi nee nañu léegi xeex bi dañ ko génnee ci mbedd mi mu jeex ay nu nuy def yóbbu ko ci place publique bi ca mbedd ma Dakar Times si ñëw ak ñun ci waa FMI ñoom lu ñu wax lépp loo xam ne ci pétrole lay jógee lu mel ni ay courant ki ñoomin seen ak essence ak ñoomin seen ba ci yenn ci lekk bu yóbboo ñu waajal suñu bopp yokk non nee nañ njëg yi kay nañ ko xoolaat déetuwaay loolu nag ngooñ mi sax daa yokku ma ni déggoo ñu ne la vers une hausse généralisée des prix léppay yokk doy na waar de bu tabaski bi jeexee sax der nañ koy yokk deru xale te war nañ koy yokk de mais ak élection yi ñu jëm Macky Sall moo ko tey bloqué lépp lépp la bloqué moo ko bloqué pour bañ gaa ñi mer maa la wax lii stratégie la baax na waaye bu élection yi jàllee ñu yëkkati yëpp ñu ngi yokk l'observateur ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko nee na gis nga Macky ragal la Ousmane Sonko moo ragal pii moo ko fi ñaaw un vrai poltron de samay kàddu ni Ousmane Sonko Sonko nag yow nag temps yi sénégalais yi dañ koo ba daal sénégalais yi seen bopp ñoo bàyyi Macky kon temps yi nag Sonko mi ngi wax Macky mën ta gañe élection jaar yoon ci nim réew rek ak tolluwaayu réew mi nii non Macky mën ta am deuxième mandat ñu fi dégg wiiw quoi déedéet mu jaar yoon rek looloo tax mu bañ a bëre te nag bëgg a bëre bañ bëre Ousmane Sonko may wax bëgg a bëre bëre bañ bëre bëre bañ bëre bëre waaw mais Macky bañ bëre moo tax mu jël ñii dugal ci kaso bi jël ñii gàttaayloo indi ab loo teg ngir segg ñenn ñi bañ am combat bañ am kes arbitre yaa ngi fi arène nationale bi léegi ubbi nañ pare na waaw CNG ngi mbër yaa ngi bàkkoo boor bu ne mbër yaa ngi bàkkoo fu ne ci lañ yaakaar dund amateur yi ngi taxaw di xaar waaw ñu bëgg annuler combat bi mu bëgg ne du bëre jël yenn mbër yi denc ci kaso bi jël yenn mbër yi génnee Sénégal indi ab loi ni képp koo xam ne sa ngemb lii sa ngemb la yéen a mbër yi di wër dëgg ku sa dënn melatul nii kuy entraîné di def nii dootoo bëri kuy flexionné dootoo bëri waaw kuy yëkkati alteeru kuy dem géej appui avant mais te loolu il faut que mu am ay yaaw jàll daal la bëgg waaw wulli waaw yow non mais attends déggoo maire ba dee mu tuubaat ci journal Zik FM xanaa nee na bëgg bëree bañ bëri Macky moom buñ ko làngalee yaaw jaa sax yaaw daan ko maanaam mënul dëgg mënul gañe kenn Macky moom bu jaaree yoon ba jaar yoon mënu gañe dafa mënu gañe kenn Sonko mooy wax waaw ne xoolal leen ma li xew ci Fouta xam nga moo tax Macky Sall naan Fouta 100% la fay am moo tey ndax Fouta am na ay villages yoo xam ne ñi ñu bind ñi ñuy inscrire ñoo gën a bëri population ba waaw comme village boo xam ne 100 personnes fay yeewoo. ñu bind fa ñaata. liste yi am 200 personnes. am na ñeneen ña. dañ leen di jëlee ay Mauritanie ak ci yeneen dund yi pour wooteeloo leen. import export. waaw te Macky nag li mu dugal ci gouvernement bi bon na de. import export. ay affaire mbiidoo ki neeto ko bandoo affaire ethnie yi te loolu c'est très dangereux. loolu baaxul. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci. Ousmane Tanor Dieng. nee na coow li Macky la. ndeysaan. wallaay Macky est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. ndeysaan wàcc na. Tanor a ko wax de. nee na gis nga jamonoy dem yow kese ci élection loolu weesu nañ ko. te parti socialiste tey la gën a dox kaa leen ñu dox. ndeysaan. Tanor lay wax. direct info ne ko du dëgg. weddi na ko amul. parce que front am na ci parti bi. ok. Petite Côte ba Mbuur ak li ko wër. am na ci ay socialistes yoo xam ne mer nañ ba maara di Italie. waaw front am na seen biir. waxuma ay xalifis de ci biir PS. ñoom seen biir. waaw waaw. journal bi ne Léopold Sédar Senghor instant bi am na ñoo xam ne tey buñ ko yee. wala sax nii ñuy wax nii ma ngay ëlbati ko biir Bel-Air. biir Bambey la
Senghor mi nga xam ne moo samp parti socialiste ca biir Joal Fadiouth socialiste. nga xëy tey ne ko sa njaboot gi day libéraux yi leen jiite. yóbbaale ma. waaye man gis nga mi ngi yëngu. parti yóbbaale ma parti socialiste. enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci parti wu gauche yi. mu ndax amati nañ seen place ci réew mi mu déet. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci ambassadeur u Guinée fii Ndakaaru te Alpha Condé woo ko. nee na problème amu ca te loolu laal na ay dëkk yu bëree bëri. Le Soleil yéen kaay ñëw ak ñun ci travaux d'assainissement Tivaouane. liggéeyal lancé nañ ko. source a nañu conseil économique social et environnemental lu ëpp ñetti weer a ngi nii fayeekuñ salaire. foofu baax non baaxul. évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci tabaski bi. nawet bee ngi nii doxul. kañ la gëj a taw. kañ la gëj a taw monsieur le maire. taw bi dama ragal na sax est-ce que retraité wu. baykat yi tiit nañu. yaakaar ko tas. tabaski bee ngi. xar amul xar moo laal bu ñu la waxee prix nga daw. ngooñ ma sax yokk na laa maa la wax lii moo tax sëñ Modou Kara ne. ren du rey du rey. du rey moom. du rey. moom de bu reyul kon xaw ma. non pour bokk rek ak ñi nga xam ne seen loxo am compatir. bañ a rey. bañ a rey rek pour. bokk ak ñi nga xam ne duñ am kii. mënuñu rey. nee na loolu day bu ñu demee ba mu am ci réew. yàlla baax na tës bi. Macky Sall waroon na compter 14 millions xar. distribué ko. ne ko bëgg ñëwal jël. ñu mën a jël ñaar jël ñaar. ñi am njëg bañ a ñëw. ñeneen ñi jël ñaar jël na mesure kay. boo ñëwal ñëpp. lim jël ci ba tey gi nii. ay xar. ba léegi nii tissu yi génnagul. ba léegi kenn jotagul 2012 ba léegi mi ngi jël ay mesures. kenn jotagul bosam. Macky 2012 ba léegi mi ngi jël ay mesures. on va prendre des mesures on va prendre des mesures. te ba léegi nit ñi xanaa ren dañ am ñaw. kon na bàyyi ñaw yi jox xar. ku mënta joxe ñaw looy joxee xar. soble nag à pomme de terre. on va prendre des mesures on va prendre des mesures. 2012 ba tey mi ngi jël mesure. te ba léegi nii kenn solagul xaftaan. yàlla baax na tës bi xanaa ren ñëpp dinañ sol. ah kay. 2012 ba léegi mi ngi jël ay mesures. ay grand bu bëri yi sol sax parce que mesure dafa bari. tës bi dee tey. yëmbal la marché Lambada. lu fa xew Lambada. fukki million ak benn yoo xam ne dañ na ko coppet sàcc ko daw ak moom. ci jamono ji ñu toll nii. maa la wax loolu de nattu marché ba la. ab scooter ñëpp nag nee nañu maire bii lii dal nattu yàlla la 10 ans ngi nii mu koy organiser mosu ñu am nañu miti fii la scooter bi romb ñëpp di ci teg seen bët d'ailleurs looloo soowee maire bi waaye maire baa nga hôpital. moom moo yey. maa tamit ñooñu gàddu loolu yëpp nattu marché lëmm. ñeme nañ de. bu leen jigéen dañ leen ko ji. yàlla baax na yàlla baax na dig dajee ëllëg. madame Dioum ñu ngi koy nuyu. ak madame Dioum wax njabootu njëgeen gi sa Thiès. waaw njëgeen gi ca Thiès waaw baax waaye. waaw mu ngi kon dig dajee ëllëg. ba suba incha allah. man ci kanam di kàjju ki leen xibaar yi faram fàcce ko ba mu jàppandi.